bisimilah ba léegi ci bindi fiq yi ñuy fàttali konte rek tam lépp aju ci koor gi xam ngeen ne waxtaanoon nañ ci yéene yéene nag fuñ leen ko leerale moo xam ci koor la wala ci julli yéene ngeen xam ne xol lañ koy defee du caagee ni rek da ngay toog sa làmmiñ naan fas naa yéene woor suba fas naa yéene woor weeru koor gi wala yu mel noonu xol jàppal ci sa xol teewlu ne fas nga yéene woor ni nga xamante ni noonu lañ ko diglee rek weeru ramadan gi incha allahu taala bu la neexee nga def ko ci guddi gu njëkk gi comme ni ñu ko waxee woon yéene kon xol lañ ko baaxoo defee di ko tudd sa làmmiñ sax jëru ko xanaa rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ tudde mu was wi sun mooy ñi nga xam ne fekk tudduñ ko ci seen làmmiñ rek day mel ne defuñ ko waaye nag bu dul loolu yéen jàpp ko ci sa xol rek moo ci am solo moo xam julli la moo xam lépp la loo mën a def. ñu tàmbalee ko rek ci masala mu ay mbokk laajoon mooy koo xamante ni dafa nekk ak nit koo xam ne da ko tuubal alhamdulilah di laaj kooku luy atteem boroom xam-xam yi dañuy wax ne xam ngeen ne lislaam mënta ñàkk ci koor waxoon nañ ko ci sart yi li tax koor gi baax ba noppi war la koo xamante ni tuub na bëccëg gi sopp nañ rek kenn du ko forcer ci moom nag ngir dañ koy bëgg a miinloo yëf yi bëgg ko yombal moo tax sopp nañ mu jàpp li des ci bëccëg boobu loolu sax ni ngi jëteer yëpp ngeen demoon ci muxtasar xel di ngeen dégg mu ne wa imsaaku baqiyatul yawmi liman aslama ba nekk ni ki noonu am na ku laajte ci wàllu xam giñ doon wax naan ku ko def ci njëlbeenu bis bi ak ngoon geeg yu mel noonu ngeen xam ne ba nga yéene ci koor ga boobu àndoon nga ak sa xel waaye bi nga xamante ni dem nga ba ci digg bi dañuy bañ a wax ne kii kat yéene woon na lu tax ñu naan bis bi ak yu mel noonu dañ naan yéene ji mi ngi doon baax ba ba muy tàggoog xelam ci lu mel ne xam ku dof ci diggante bi yéene ji xam nga ne yàq na soppiku na ku xam ba tey ni ki noonu ba tey xel mi tàggoo nag moom ci xam nga waxoon nañ leen ne bokk na ci nag sarti koor mooy ànd ak xel moo tax kon xel mi fàddu moo waral yéene ji soppikuwaat yéene ji nga yéenoon ci tàmbali bi loolu mat nañ leeral di leen leeral ne kuy nelaw bokkut ak ku xam boo dee bokk du benn nit ki mën naa yendoo nelaw fanaane ko waaye kenn du ko jox atteb ku xam ndax dañuy wax ne sax ne leen wutale bokk na ci kii nelaw la koy nelaw loo ñaare li ci boo ko yee dana yeew bokk nag ki xam moom day dem ba xel mi di kaat rek danañu indil misaal it borom xam-xam nee nañ commande it nañ ko jox atteb ku xam mooy détails yooyu ñu waxoon ci ku xam rek commande noonu la mel commande surtout nag commande dañuy wax ne ñoom ak loo mandé rek lu dagan ak lu daganut atte bi mooy loolu ñu waxoon rek ci suba gi la am ci bëccëg gi ci suba gi ba ci bëccëg gi la wala ci ngoon gi comme détails yi ñu ci waxoon rek masalam ku xam moom la Cheikh Mouhamad Mawlud sahibul kafaaf di way naan wal yaqdi in yughma alayhi illa yawman afaaxa nisfahu al awwal la mooy ku xam masalan da ngay fay bis bi ni ko noonu ba tey ku ci dof wala yaasu billah ni ko noonu ku xam nag nee na nga ko fay ndara rek da ngaa doon koo xam ne njëlbeenu bis xamoo woon ci ngoon gi nga xam tuuti rek mu ñëwaat loolu naan wal yaqdi in yughma alayhi illa yawman afaaqa nisfahu al awwal la ku nelaw nag bokkut ak moom ku màndi nag nee naa leen lu mu màndee moo xam lu dagan na wala lu daganut moo ku xam rek ñoom lañ joxe bokk boole atte am na loo xamante ni dañ ko sib ci koor donte ñu bari dañ koy def mooy mos dara di ko yàbbiwaat kuy togg ñaareel fonk na ko kuy attaaya wala yu mel noonu bëccëg gi nag ku moy tandi ko mos sa làmmiñ xam ndax saf na xoromam déet xam ndax saf na sukkaram déet xam ndax nangam naam déet jaru ko kenn du ko def loolu nañ koy moytandiku koo xamante ni yàlla dalaa natoo nga dog ci koor gi ca tay ko lu mel ne weeru ramadan kooku na def li ñax imsaak donte nag am na ñu ci wute mooy bëccëg bi tay nga ci dog wala yaasu billahi taala na nga def imsaak mooy na nga continuer jàpp wéyal donte nag am na ñu wute ci loolu am na ñu ne kooku mën naa lim dafa gën a màgg ba bu ko neexee mën naa continuer di lekk ka naan waaye nag ku juubu loolu danay am lu bari nga xëy da ngaa juum dog def luy tax a dog ci xamoo ko woon kooku moom day def imsaak wu juuban mooy bëccëg bi day continuer mel ne ku ko woor nit ki noonu ba tey koorug naafila ngeen xam ne ba tey juubu ci du ko yàq nit ki bu ci juuboo nag continuer rek wéyal koor gi mooy koor yi nga xam ne yëpp xeeti koor yi ngàtt nga la bokk na ci njariñi koor yi nga xam ne nit ki war na ci góorgóorlu lu baax mooy dépassé ci yoonu yàlla di def lu baax yokk say dépasse waxuñ nag yàq waaye loo gën a mën ci bégal sa njaboot bégal ñi ngay woor ca yor seen ndogu di leen dogal loo gën a mën a joxe ndogu loolu tiyaaba ju bari am na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ba tey ci xadis ne ku dogal ku woor da nga am tiyaaba ju mel ne tiyaabaam
donte sax yow du wàññi ci li nga war na am dara kon nañ koy bari lu ñu joxe ndogu fonk joxe ndogu lu baax fonk yokk yiñ doon def ci lu baax lépp it dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a tabe ñëpp waaye dañu seetlu ne weeru koor moo daan gën a tabe lool kaana ajwadu min rihil misk kaana ajwadu naas wa kaana ajwadu maa yakunu fi ramadan bal kaana ajwadu min rihil mursali moo gën a tabe ñëpp koor nag ci seetlu ci li daan gën a tabe kon ñun koor nañ ci yokk lu baax lañ doon def nañ ci gën a tabe te bàyyi yenn sakkanal yi tabe nag buñ ko waxee waxuñ yàq baaxut waaye nit ki ne yokk lu baax li mu doon def li mu doon jëmee ci njabootam li mu doon jëmee ci ñi muy dundal ñi mu doon jëmee ci lu baax li mu doon def alhamdulilah boo ko seetloo jullit yi dañ ko def bu baax a baax gis nga aada yu bari yooyu dégg waaye lépp rek mi ngi dellu ci dépassé ci weeru koor bokk na ci lu mën a joxandogu yi ngeen xam miin ngeen ko loolu ñi di ko def bokk na ci lu mën a sukkar koor yi ngeen dégg yëpp rek ci xeeti tabe la ci weeru koor ndax seetlu ne sukkar li ko nit ki jëfandikoo ci weeru koor la bokk na ci ceeb yi ñuy seddale bokk na ci ndimbal yeneen yi ñuy joxe ci xeet wu nekk moo xam xaalis la moo xam lu mën a doon loolu nit ki ko man loo ko gën a matal rek moo gën sa kërit nga di ko yaatal bu baax a baax ci ña fa nekk fexe ba lañ fay jëfandikoo bari lool waxoon nañ leen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor am na ñaari mbégte mel ni mbégte bi mooy bu toogee di dog kon nag bu fekkee ki toog mbégte moom mu am rek mbégte la mu kawe lool nga xamante ni dana koy jariñ ba ci àjjana ba bis penc waxuma laa nag yow mi nga xam ne yaa tax mbégte moom am nga xam ne yaa def xéewal yooyu ci yonent bi ne woon na ku woor am na ñaari mbégte mel ni mbég mi buy toogee di waaj a dog ndogu beneen mbégte mi mooy bu dajeeg boromam kon nag nga fexe ba doon dara ci ñaar yooyu xam nga ne baax na lool bari na njariñ nañ bari lu ñuy def ci weeru koor yokk yi nga xam ne daan nañ ko def bu baax a baax ni ko doon ba tey fonk ci alxuraan weeru koor mooy weeru alxuraan ci la ko yàlla wàcce shahru ramadan lazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqan kon mooy weeru koor nañ fonk liñ ci daan nafar danañ andi bind boo xamante ni ci kanam ci naafila lay jëm naafila taraweex yi ñu baaxoo def weeru koor ci guddi gi waaye nañ ko baril ñuy waqaf mooy di jàng alxuraan ni ci bëccëg yokk ko loo ko gën a mën a yokk rek moo ci gën bu dee ko doon jàng isim nga yokk ko ñaari isim lu mu gën a baree boo mënoon dem bay jàng sax ñaar fukki isim ca du la yàqal seeneen yitte yi nga xam ne mooy ngay fàggoo liggéey ak yooyu ba tey baax na lu mu gën a bari rek moo ci gën daanañ wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana na faralanteeg jibril alxuraan lu bare bare waaye bu dee koor moom macha allah dana koy nafarlanteeg moom lu bare bare léeg-léeg sax dana ko def ay yoon ci weeru koor bi kon loolu lépp day tegtale ci rek alxuraan nañ ko war a fonk ci weeru koor di bàyyiloo xel ne jàng alxuraan dafa ami teggin da ngay gis nag ñu lu leen neex lañ koy jànge léegi yor sab jukki dem ba ci digg garam place ba yor ko fa loolu bokkul ci teggini jàng alxuraan dañuy wax ne faru bataalin wal quran yolaanu bari na koy jàng alxuraan jàng koy rëbb waaye loolu mooy rek ñiy jàng ci duñ sàmmanteeg àq yi kuy jàng na nga sàmmanteeg àq yi waxuñ ngay bokk sab jukki noonu foo jëm rek yóbbaale ko fa ci digg mbooloo ma ci digg coow la alxuraan daa mi sart da ngay teelu ànd ak nga settantal ko toog ni nga war a toogee laab baat yeeg maanaam loo ko gën a mën a settantal moo ci gën te boo ko jàng ko njàngeen mu tey bañ ko njàngeen mu yàkkamti mel ne ko yàkkamti mu jeex sëriñ baa ngi ñuy wax wa ayatun wahidatun tudubbirat fiha tafawqu xatmatin min xalat benn laaye boo jàng sax settantal ko moo gën xatmu alxuraan boo xam ne da nga ko baraxee noonu yàkkamti ko kon alxuraan nañ koy fonk di ko jàng bu baax ci koor gi yokk ko bu baax a baax roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lañ wàccoon ci alxuraan te ñu wax leen léegi ne yonent bi jibril daana nafaranteeg moom alxuraan léegi sax mu def ko ay yoon yu bare ci koor gi ngir fonk alxuraan waaye nag nañ koy jàng itam dëppook sart yi laab toog teewlu luñ gën a mën a teewlu moo ci gën bu ñel da nga teewlu nag wuute naag nga jël dàkk digg coow la gën a bari nga toog yu nekk di fa jànge wala yu mel noonu dëgg la loolu moom mat nay bàyyi xel bu baax a baax loo gën a mën a ànd ak teewlu loo gën a mën a dal ànd ak sakina ànd ak wegu te xam ne wax yàlla subhanahu wa taala ngay wax lu bokk ci melokaan suñu borom yi rek moo ci gën bu dee ko mokkal nga téye kaamil bi loolu bari na tiyaaba lool ndax yaa ngi téye kaamil bi di ko xool bu dee ku koy tari nga it ni ko doon ba tey loolu bari na tiyaaba waaye nañ ko bari di ko jullee di ko waqaf lu bari ci weeru koor gi billahi taala tawfiq وصافدا كل شيطان بما معه ومتحفا لذوي